sama gars yi ziar naa leen Mame Mor Seye la from Baye Mora Studio waaw ci tuto tay bi nag dañ bëggoon def benn genre montage bu simple bu ñuy oowee double exposition waaw benn lii la processus la boo xam ne da ngay boole ñaari image pour créer benn image quoi am na ay appareils yu koy def mais mën nga ko defee aussi ci Photoshop bi parce que appareil koy def lu ci bëri day xaw a cher et tout donc bu fekkee amoo moyens yi mën nga boole ñaari image nga composer leen mu nekk double exposition pratiquement di ngeen koy gis lu bëri ci film yu bëri seen cover yi ay double exposition rek lañ koy def quoi donc jël benn portrait wala ay portrait yu bëri après composer ak benn paysage waaw pour former lii alors ñu dem si tey nag xam naa ñaari image yi laay utiliser bi benn shooting bu ma defoon temps yële la beneen photo bi nag moom dama ko télécharger rek vite fait ci internet bi ci yenn site banque d'image yi quoi donc xaar ma créer un nouveau document dañ dem file nouveau tuddee ko tuto double exposition ok image bi xaar ma changer ko pour mu nekk paysage donc xaaral ma importer image bi wala ma tijji ko beneen nouveau projet rek comme nii moom pour ma détourer ko boo xam naa détourage bi du ma ci perdre sama temps trop fii ko defoon nañ ci benn tuto donc pour ñi ko seetaanul mën nañ dem ñu xoolaat ko quoi donc voilà ok léegi xaaral ma détourer ko vite rek ma inverser ko dem select and mask ok donc pour ñi xamul ni ñuy détourer moom mën nañ demaat ci tuto précédent bi comme ça ñu xool carrément ni ñuy détourer ak retouche donc yooyu defoon nañ ci ay tuto quoi donc n'hésitez pas aussi yéen ñi ñu suivre comme tuto yi pour yéen la boo leen gisee tuto yi leen intéressé yi ngeen bëgg ñu def ko aussi ngeen proposer ko ci commentaire yi ça nous fera plaisir ñu def ko et aussi ngeen abonné ngeen invité seen amis aussi comme ñi nga xam ne dañuy suivre domaine bii nii donc je pense que c'est bon léegi ma def ok je pense que baax na de juste que dama ko taftafee nag donc xaaral ma importer image bi ci document bi ñu créé sànq bon contrôle T laa def mooy edit free transform pour changer de manière manuelle lii bi taille image bi quoi donc foog naa ni dina baax xaar ma yéegal ko tuuti pour comme fii dafa dagg voilà ok je pense que c'est bon léegi ma dem fii nii ci suuf def noir et blanc wala ma dem layer après ma wàcc xool new adjustment layer ma dem black and white fii nii donc def ok xam nga processus bi dafay gudd quoi donc nga ñëw cliquer fii directement dem black and white mooy gën bon am naa possibilité tamit su ma neexee ma ñëw rek def ko contrôle shift U pour désaturer que directement quoi mais man toujours damay bëgg bàyyi image d'origine bi ma bañ ko utiliser donc moo tax toujours may bëgg di créer beneen calque ay xaar maa ngi def calque dans l'instant damay bëgg préférer tijji beneen calque comme nii quoi donc black and white pour mu nekk noir donc fii damay bëgg mu xaw a noir trop moo tax may wàññi rouge bi nii carrément pour mu noir donc xaar ma importer léegi sama image mais avant tout damay def masque d'écartage comme ça mu nekk ci li ñu détourer nii donc pour le faire da ngay dem layer après nga dem create clipping mask mooy créer un masque d'écartage donc au lieu may def noonu nag damay bës contrôle alt après ma ñëw wàcc suuf si suuf ndànk rek parce que boo ko tegee ci calque bi nii lay mel quoi loxo bi mooy génn mooy mais bii nii ngeen gis ak benn baaraam bi donc boo ko wàccee tuuti rek nii lay def donc nga def nii moo gën a gaaw nga dem fële na la léegi xaar ma importer image bi donc su ma ko importer voilà léegi xaar ma def ko nii ok léegi ci mode de fusion bi dama koy baser ci screen donc comme nii
après ma jéem ko positionné waat pour xool carrément design bi nan laa koy bëggee ak tali bi nan laay bëgg mu jaar. Voilà, je pense que c'est bon comme ça. léegi lii ma defaat ko masque d'écartage comme sànq ni ma waxoon. waaw léegi dama koy dupliquer waat, su ma ko dupliquer léegi mode de fusion bi ma basé ko ci normal, su ma ko defee normal après ma defaat ko même masque bi. léegi ma créé nag ci suuf fii masque, léegi su ma ko créé ma remplir ko ak noir ak pot de peinture bi. léegi li tax ma créé ma utiliser waat beneen image basé ko ci normal, fii rek laa bëgg mu gën a leer quoi. donc fii damay changer couleur bi def ko blanc mu nekk ci kanam. léegi ma xam ne fii tali rek ngay gis quoi. léegi comme su ma defee nii, léegi ma jëlaat image bi, léegi ma dupliquer ko, su ma ko dupliquer ma jël bi ci suuf aj ko ci kaw comme nii. léegi ma désaturer waat ko, xam nga comme fii defoon naa noir et blanc, mais comme image fixe la rek mën naa dem image, dem adjustements, après ma dem fii nii ci suuf animu sax waaw désaturer quoi, mooy shift contrôle U. léegi su ma ko defee nii rek mu désaturer. léegi ma créer masque, après ma remplir ko ak noir comme sànq ni ma defoon. léegi bii ma utiliser waat outil pinceau bi, utiliser blanc bi, couleur blanche. léegi kanam gi rek laa bëgg a gommer quoi, comme ça ñu gis kanam gi tuuti rek. mën naa def nii par exemple, nga xam ne kanam gi dina leer un peu quoi. fii su ma neexee karaw bi sax laal ko nii, xam ne kanam gi rek kay leer tuuti rek. léegi xaaral ma xool bi fii tamit mën naa wàññi nii tuuti comme ça ñu gis kanam gi wàññi ci arab yi fii. ok waaw, je pense que am nañ li ñu bëggoon de. léegi bu fekkee da nga ci bëgg a def genre comme affaire yi gën a am ay yenn effet yu gën a poussé wala je sais pas, comme genre mën naa utiliser comme ton bi fii, ma ñëw ci suuf ma créer solid color, mais nag comme ça ma utiliser même couleur bi comme nii. donc changer couleur bi. léegi comme man dama utiliser filtre caméra raw lu bari, bu ma neexee ma def contrôle shift alt E léegi pour fusionner lépp. léegi su ma ko fusionner da ngay gis ne même su ma defoon nii, su ma fermer yëpp gisoo instant bii nii yëpp laa fusionner ci benn calque. donc pour mën ci liggéey quoi, léegi xaar ma def que ma convertir que en objet dynamique pour su ma bëggee defaat changer waat réglage yi ma dem filtre caméra raw. bon lii nag juste pour def ay retouches la rek selon feeling yi, comme tey su ma ko bëggee gën a mettre en valeur, changer saturation bi, yokk vibrance bi comme nii. comme bu fekkee black bi dama ko bëgg gën a mettre en valeur, highlight bi aussi bu gën a weex, color balance bi nga xool, mais bi moom duma ko laal, foog naa bëgg naa par contre moo xaw a laal tuuti magenta. courbe yi aussi bu fekkee danga ci bëgg am loo ci def aussi yaay xool, comme tey mën naa def nii par exemple. dina xaw a vert tuuti, daa ma yéegalaat ko un peu. daa ma laal ci tuuti bleu. ok mu xaw a jaune nii, man nag dama bëgg a touche bu jaune quoi, moo tax. donc lii moom question de feeling la rek, yaay xool noo bëggee sa design. tey bu ma neexee par exemple ma dindi bleu yi pour désaturer yenn couleurs yi, dindi verdure bi aussi, après ma jouer ci teal and orange bi par exemple, wàññi ko tuuti. donc fii moom franchement parlant moom question de feeling lay nekk quoi. yow yaay xool rek selon ba xam danga koy, yaay xool nu mu la neexee rek. comme tey lii bu la neexee nga enregistré ko, comme par exemple lii ñu def nii, mën naa dem ci dernière bi fii, mooy dernière lii bi nii, nga cliquer fii nga save ko, comme tey mën naa ko enregistré, save setting yi. bu la neexee nga enregistré ko comme boo koy soxla, par exemple mën naa tuddee tuto.
léegi mu ngi nii quoi. Donc comme yeneen yi yëpp yu ci bëri noonu laa koy defee. Donc yi ay style yu bëri la. Donc comme yenn réglage mën nga ko denc par exemple bu fekkee da nga koy soxlawaat après mën nga ko defaat comme par exemple bi style bi neex na ma wala waaw bii tamit neex na ma skyfall bi nii ak nu mu contrasté nii j'aime bien. Donc voilà quoi, xaar ma bàyyi bii nii def ok. Donc su ma ko defee nii lii laay am. Bon comme je disais que ni xam nga fii nii objet dynamique la, donc bu ma neexee mën naa cliquer waat ci caméra raw bi ma demaat defaat sama ay réglage comme yi ma defoon, xool ba xam lu la ci neex rek. Objet dynamique bi loolu moo c'est intéressant quoi, nga xam ne toujours da ngay mën a garder li nga defoon. Donc voilà, c'était ça ma morceau la woon. J'espère que vous avez aimé, bëgg ngeen tuto bi et tout. Alors n'hésitez pas ngeen aimer, ngeen commenter aussi, ngeen inviter seeni amis, waaw ngeen may benn pouce bleu bu mag a mag, comme ça dinañu mën a encourager pour ñu mën a defaat yeneen tuto quoi. Jaa ngeen jëf.